wa kaana al insaanu akthara shay'in jadalan waaw mu ni werante lu mu xamul dara dara la mën waaw lu ñëw mu werante ko te xamul ca dara waaw waaw sëñ Cheikh encore nettali ay sànn kenn mësul gis loolu moo tax gis nga ko yàlla baaxe rek baaxe na la muy ma dafa recevoir benn étudiant arabe ca fan yooyu passé xam nga étudiant arabe yi ñi ci niite barewul waaw parce que naar yee leen yar te naar yee nitewuñu Malick nga baal ma waxin la étudiant arabe laa waa waxuma mustarchid Cheikh nee na ma recevoir ko nee na mu ni ma gis nga nag man ci ñi la gënoon contre la baax bokk waaw ñu ko yow rek laa contre ñu ko sama bàyyi yow rek la gëm mu ne waaye bu ma masaan ñëw fekk fa seen photo yi di may xuloog moom ba keroog ma fay jóge da bëgg mu génne fa photo yi mu ni ba mujj ma ni naa ko noppal parce que kii li tax mu def lii xam na ko xañ na mu ne ma waaye man mujj naa sax sama copain yi bu ñu ñëwee di ma seet si feneen laa leen di recevoir daa bañ ñu gis photo yi nee na ma di ko def ba xëy rek sama bàyyi faatu fekk ndeysaan ku ñàkkoon solo la ndeysaan ñi ko xam sama barewul mu ne ma maa ko waroon man dimbale damay tappale rek mu ne bi mu faatoo nag fi ñu koy dëjee ak simplicité bi ma toog tuuti ku ñoo wax Baye Omar Samb yegg si jiite délégation boobu jiite ni Serigne Cheikh a ko yebal ci dëj bi nee na nag mu def ci man lu ma xamul lan la man sama baay defoon naa ni man rek maa ko xam na ñàkk solo mu ne mu faatu ñu ni Serigne Cheikh yebal na une forte délégation mu ne kon maa xamul sama baay mais bi délégation bi ñëwee ba ñëw wax yónneenti Serigne Cheikh ak la mu fa yónnee naka la dem Moustarchid ci ñëw indi seen kase teg sa benn waxtaan boo xam ne kenn xamul ban at nga ko defe woon ne mu ni ko ma dégg nga wax ca kaset ba ni xamuloo ni di def sa werd wala ngay def sa julli di teewlu sa sëriñ ci ñàkk yitte la bokk ndax booy teewlu ca yàlla nga war a jëkk mais mu ni ko nag wax ba yóbbu ma laaxira nee na ma yëg ni nag ndeke ñun ñoo tardé waaye sama bàyyi tardé wul woon waaw nee na moo tax mu ni ko dëj bi passé rek ma ni nañu fexe ba ma yegg ca moom waaw moo tax gis nga xàmmee dafay baax waaw xàmmee dafay baax xam lu ne lan la boo déggee ñu ne la cey Fatim yi bokkul xam nga léeg-léeg nga dem par exemple demal fii rek